xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour kii di Thierno Alassane Sall daa ko personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal di njiitalu parti politique bi ñu dippee République des valeurs yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne jàppante wi amoon ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar ba li ni mel daal di sabab kii di Abdoulaye Ba di ak étudiant en deuxième année fac médecine daal di génn àdduna ku ko daal di sabab du kenn ku dut premier ministre bii di Ousmane Sonko. kii di Thierno Alassane Sall ne lu sabab mu daal di wax li ni mel moom mooy que ne Ousmane Sonko ginnaaw ba mu nekkee woon ci opposition bi moom ci wàllu boppam moo doon yëkkati ay kàddu daal di wax étudiants yi que ne bourse yu ñu leen di fay non seulement akub nécessité la du luxe waaye nag ñoom bis bu ñu leen dénkee bopp réew mi dinañ leen ko fay à temps ba ay coowal bourse kenn dootu ko dégg ci réewu Sénégal waaye nag ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ñoom ak waa parti bi di Pastef depuis bañ leen tabbee ci bopp réew mi ne ñooñee daal dinañu bëgg gëmloo Sénégalais yi que ne léegi réewu Sénégal pays bu pauvre la boo xam ne mënatut a sax daal di fay ay bourse te ne li ni mel moom moo sabab actuellement étudiants yi mënuñoo daal di déglu kii di Ousmane Sonko ne tamit kii di Daouda Ngom di ministre de l'enseignement supérieur dafa taxaw assemblée nationale ba muy daal di voter loi bi nga xam ne moom la àndiloon ay réformes jëmale ko ci bourse yi daal di wax que ne loi boobee soit day daal di jàll rek wala mu daal di càng maanaam par la force la ñuy daal di imposer loi boobee fu mu yem mu daal di neex te ne li ni mel moom moo sabab waa régime bu bees bi au lieu que ñu daal di choisir voie diplomatique toog waxtaan ak étudiants yi ñu choisir daal di jaay doole ba li ni mel daal di sabab akub étudiant di uyoo ci Abdoulaye Ba daal di fay jaaree daal di génn àdduna. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.